أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لنا الحمد على أن جعلتنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لنا الحمد على أن جعلتنا من أهل طريقة الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. بقي بقى وقتان توتي في زكاة الفطر. شيخ كم نكو خمارك زكاة الفطر واجبة على أعيان المسلمين. خمنا أني ينتبه صلى الله عليه وسلم أمن المتبخ نانا زكاة الفطر ما يأسكم برمكور نانا لوار التي بيبه جمو جمو جوا خمنتني جلد لها كون يفعل جننا نجلس ابن عمر رضي الله تعالى عنه من فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان ساعة من تمر ساعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. جلنا نسيح صحابي من جلنا تيانتبي صلى الله عليه وسلم من فرط علم زكاة الفطر ما نم أسكى برمكار ما نم هناك ساعة تاندرما أو ساعة ولا ساعة تشاعر بودي ساعة داي تولو في سوني نياري كيلو لول لاي تولو كون من يانتي بي генي وون ناتي ساعة تي والو تاندرما اك ساعة تي شاعر شاعر نك سين فاصون نام لا من نخ فخلا فوك دال مي نك على العبد وارنا ديب جام اك غور mo xam goor la mo xam jigen la mo xam ndaw la mo xam mag la waye julli lay don kon muni wa akhrijo sadaqata al fitr genn len nañu genn sadaqa fitr manam sarahu weru manam sarahu manam zakatu fitr wajtahidu fi ikhrajha muni yit nañu farlu ci genn bi منيت ولتكن من خالص أموالكم وأطيبها نانيت نانو نا على الجيش نكلو سل ما نام على الجيش سل منو تجينا بونكور نيت نتاي ما نام تاي ما مسل وأحل مكاسبكم ما نام نكاي فاجو نكلو دعم ما نام بولدم بيجاي فيني جاي أسانغال انجل ديجاي فاي ñu fay la nga ñew jël ci jënd ci lo xamantene ci genn asaka mburum ko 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 mom baxlu neena mag neena ku xébu dana ko genné yit ko xamantene ku am doole loolu la bëgg wax wa jalil manam ko xamantene ku ku magela ku ko xamantene ku am doole la ak ko xamantene ku haq haq ko xamantene haq dafa xéb ñi ñëpp dañ ko wara genné بمن تجب عليكم نفقته ورنا يتسي كو خامتاني يا يو يو يا يور ديبانسام وتلزمكم مؤنته ما نام كو خامتاني ورنا تم فرم تي يولا وار فرم تي يولا وار بفو بغي واخ دال كيب كو خامتاني سي ريسبونسابيلتي لا نيك داي ген اساكا دنجكاي генال ما نام دنجكاي генال سا سخنا ياو اك سا سخنا ak sa njabot manam bo amé ben doon ñaari doon bo amé mindan mindan bi dang koy gëndal loolu la bëgg wax muni it na ngay gëndal mo xam mi rijalikum goor lañu doon wa nisaikum jigen lañu doon wa abidukum ay jam lañu doon wa imaikum ay jibe jibe lañu doon yépp da nga leen gëndal kon fa innaha insha Allah kafaratu li zunubikum li da boko defé insha Allah dana farsa bakar yépp ووصيلة لقبول صيامكم ما نام دا نيك ماي تي ني نانغو سا وار تو ني نيب لول لا نيبغ كون نك لغي لان ماي اتي زكاة الفطر ما نام جوخي تياب ولا جوخي علال فك في السنغال موم تيابي مو اوب موم لول خام نانكو كوم كوم جامانا يونتي بي صلى الله عليه وسلم ني مو تام ني مو تام وان تاندرما
waye ñun fi Sénégal ci bi mo ëpp waye nak ñun xamna ni ci bi mo ëpp mom waye nak fi dafa am laaj duñ fi laaj mani hal yajuzu ikhraju zakata al-fitr naqdan ndax dagana ñu genné zakatu al-fitr ma fatale mbolam buñ waxé zakatu al-fitr rek manam ci arab rek nañu japp ni mom moy asaka mburum ko tan ko arab bi mom moy ëpp suñu la min dal ndax dagana ñu genné ko ci khalis mune amna wote ci ahlul ilm ikhtalafa ahlul ilm kon wote ne amna wote ci borom xam xam ala salasa manam ñett amna ci ñetti wax mune al qawl al awwal dana wax ji deug wax du deuk ji dafa ni annahu la yajuzu ikhrajaha naqdan benni manam daganul ñu gene ko khalis ta ki wax lolu mom moy imam malik ta bu ne imam malik moy suñu imam ñun wa senegal comme ni mu ko waxon sans jakk ja ñun wa senegal ak afrique de l'ouest ak afrique du nord ak wa makkah al mukarrama kon imam malik ñun moy suñu roy way imam malik neena mom dal rafet lu ñu koy genné daganul dal ñu koy genné ci khalis benga bobay bi imam malik wax ñaarel ba amna ñu ni ikhrajaha naqdan yajuzu ikhrajaha naqdan dagan nañu genné ko ci khalis huwa ko al hasan al basri mom lool la d'accord nañu genné ko ci khalis wa sufyan ak benen borom xam xam bu nane sufyan mom nit d'accord nañu genné ko ci khalis muni waxu ñettal ba dafa ni annahu yajuzu ikhrajaha naqdan mom dafa ni dagan na ñu genné ko ci khalis ba tay إذا اقتضى ذلك حاجة أو مصلحة ندخ نجب دني خامي كان كاي جوخ دا فاي سوخلو دا فاي اديو خالص ولا صاح ني جوخ كتام غير مصلحة ندخ بو نيب نيوي اندي تياب تياب لا مكاي توك فك ني جن دولي فك جن سي سوادي يي لا نون كو كان ما وخ لول امام احمد امام احمد مام داكور نا ني ген كتي خالص كون بو خوله لي فرانسي دي وخ لا ماجوريتي كي غاندي man nañ wax lolou ñaar ñett bi borom xam xami ñaar ñi ñom dañ ni dagan nañu genn ko ci xaaliss bay ala kulli hal lepp lo ci def rek baxna bay ñun ci imam malik nak mom neena mom ñu genn ko ci pep wala ci chep wala ci tantal man mo gam manam le ep la wa dekk ba di dundé ba tay wa hukmuha tajibu ala kulli muslimin wa muslimatin manam warna dal ci bepp julit ak goor ak jigen mune nak legi waxtu ikhrajaha waxtu bu ngoy genn mam lay wax ni legi ma yegal ni amna ki may jangal xam xam man mam sa yu ni laylatul qadr ba sa ëlëk sa mu ustad ibrahim fall hafizahu allah wa ra'ahu ya nak yalla sam ta may ko fan bu gudda wer jangale na ay ati at bu ma tuuma sax man na ni jangale na dafa jangale na fan wer at ak lu top mom de buñu jëlé ba sa leer xadir ba na leetul xadiré ba sa ëlëk sa lay commencé génné mburum ko amna ci luma woor kon am ñoo xamné ñu bayyi ba sa bis ba waye ñu dégglu fi dafa ni wa awqatu ikhrajaha waqtu jawazi manam waqtu nga xamanteni mom moy dagana génné asaka bi mu ni qabla yawmul eid manam lu jitu bisu eid bi may bisu koy tagi bu yawmin aw yawmayni manam duko jitu ben fan wala ci ñaari fan ñun ñep xamna ni legi suba la tay la aljuma suba la manam suba la premier senu kon am ñu ko mëna gëné tay waye am ñu ko gëné demb tay amna benen hadith sax bo xamni gis naka ben borom xam xam du ci wax ni manam fuk fan ak ñaar fan ak juram ñet manam 28e 29e ba ci ba bu ñuy wax 30 jours sax man ko gëné aywa kon meun nañ ko genné jitu julligé bu déssé ñaari fan wala mu déss ñetti fan wala mu déss ben fan li fi ali ibn umar radiyallahu ta'ala anhu nena sayyidina fi kunna ibn umar sahaba la won denga mom li la wax qala ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitr
طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين من أداها قبل الصلاة فهي زكاة متقبلة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. كنا ابن عباس نانا وأنت صلى الله عليه وسلم فرط على نجنة أسفين برمكار جرلان جرلابل سنكار ci waxi sey waxi sey waxi sal waxi sal tay ci daan wax bi demé non ak buñ fi defone yef say say tam yu mel non ndax yoy yep man ko laamal ak tamit lela ci tamit miskin muni man addaha kep ko xamanteni joxe naka lu jitu diliga manam lu jitu qualité ga mom de waxi fa hiya zakatul mutaqabbala amna sak asaka bo xamanteni mom lu ni nangula manam asaka mborom ko bax nangu nang ko lu jitu ni julli من ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. كيف كو خامنا مام دا فا جوخه مانام دا فا جوخه مورم كور بي دا فا باي بنو جولي با خاري مي دم ديكو ييبول نيكا ييو كوكو دا مام صلاح لا جوخه جوخول مورم كور صلاح لا جوخه شيخ لوي نك لان لا ني جوخه دانو جوخه 2 كيلو 400 غرام ci wax di gëna siw wax yi gëna siw 2 kilo 400 gram bo xé xol kilo bu nek kilo 300 francs ñaari kilo 600 kon dañ koy arrondir rek ga def ko 800 francs ngay koy arrondir ga def ko 800 bép bop bu nek nak la wax mu nek 800 francs wa féké tok ci côté xaliss bi rek féké nak ci côté tiab la comme ñun ci wala dugub nga def ñaari kilo 2 kilo 400 gram kep kenn ku nek xam nga manam ngay jonne sa kilo man ni daan nañ def bu daan dem mak daan nañ jël fofu ay pot yo xamantani spécial légui lolu feretul légui dañu gis ku dem mak ba del ci do sa xalat lolu waye mais man ni daan nañ ko am ñun suñu wajju amon na ci te fa la ko jale won muni يانت بنانا صلى الله عليه وسلم ابن عمر بطي ماخني يانت بنانا صلى الله عليه وسلم افرض زكاة الفطر من رمضان على الناس ساعة من تمر أو ساعة من شاعر على كل حر أو عبد ذكر أنسا من المسلمين مني يانت بنانا صلى الله عليه وسلم جخل ما نام فرط على نجم جخل زكاة الفطر في رمضان manam ci wéru koor rek lay dem mënul nek ci yeneen woor su yeneen wéer ci wéru koor rek lay mën nek sarax bo def ci budul wéru koor rek sarax la wala nga génne asaka sarax tamit ak asaka batay batu bokul asaka bi nga xamné yow da ngay am sa alal ba man nisab nga génne ci ak tamit sarax bi ngay génne 100 francs 200 di sarax nit ñi bokul ba ki mom at bu nek la nek sa compte ya ka xam boko defé sa compte wala nga def sa waxande lu mënti nek rek bu ma tollé nisab la ngay génne waaw koku agunu fofu manam dañuy leral rek muni mburum koor mom ci wer koor rek lañ koy genn yoyante bi neena nak nañu joxe saa comme niñ ko waxe won sang ci tambur ci tandarma wala saa min sha'irin ci sha'ir sen façon lek la ka lañ koy jox kep bepp goor amna goor yo xamanteni ma sha Allah sen am demewul nonu jam la même chose ñan koy jox goor ak jigen lay doon bo gisé jigen man nga ko jox bo gisé goor tan ma nga fa jox min al muslimin ci ko condition nak ñu nek ay julit kon kenn ko jox yéfer waxon an khalis tamit daf ci bax ndax wa huwa yahsul bil mal kama yahsul bil ta'am ni mi amé ñu kay jox ñam na amé ñoon ñu kay ñu jox khalis dañ parce que da kay togg waxon na ka sax da kay togg khalis akay togg bo xolé kërëm nga kay dënd wala gaz ba gu demé non wala sew sewa ni ngay jënd yoy yep deng xaliss fay def waye bo ñé fekk ben faqir bo xamanteni amul dara nga yëkëti ñepp ñew unit ka ciép ciép bi day dem ba bo da kay boole sax quoi day dem mudi ka jaara muni tasqutu zakat al fitr an al muslimi alladhi mata qabla wurud ash shams akhir yawm min ramadan nana kan nga xamni mom joxe weru koor joxe mbudu asaka waru ko manam wati na ko mo moy julit bo xamanteni dafa genn aduna
قبل غروب الشمس مانام ديك تان تان تري دي فينغ مانام دارنيير جور مانام جورو جور بريمير سين بي كوم صبح ولا غناو صبح مانام ني صبح لا جولي ريك كو خامي دا فا ген ادونا ديك جانت بي دي فينغ كوكو مام كان دوكا جوخال اساك كان دوكا جوخال اساك مبروم كو كان دوكا جينال دار مانام دا بغي واخ فكون نا دوننا با اي بارو ba ay baro timis yoy feena baba man nga gennal waaw lool la bëgg wax muni dal koku mom kën du ko gennal asak ngorub ko muni wala tajibu zakat al fitr anil janin nana waru tamin ni gennal manam nguru ko manam asak nguru ko waru ko gennal ndir bi nga xamanteni mi ci biiru yaayam kën war ko gennal asak ngorub ko idha lam yulad قبل المغرب اخر يوم في رمضان سدول دا فا جودو نا لو جيتو تيميس في dernier jour bi manam comme suba la premier sene dernier jour bi جودو نا ba heure bi manan ca gennal dang جودو نا ba heure bi manan ca gennal waye bu تيميس bi jotey rek fek ni suba la jundé ken dot ko gennal ken dot ko considérer gude muni batay dana rot manam waru ni ni joxe asaka fitri warul ci ko xamanteni tasqutu buñu waxe tasqutu mom moy dana rot warul zakat al fitr manam joxe mburum ko ci ko xamanteni amman la yamliku kuta yomi ko xamanteni mom dundu bis ba sax amuko waruko waruko ko xamanteni bis ba dundu manam lañ fay dépenser amo ci dara kon jaw ndax iz la yukallifu allah nafsan illa wusaha yalla tegul kenn ko xamanteni luma atanul la ben bakkan yalla tegul luma atanul muni yit man faddala lahu quta yawmihi shay'un fa akhrajahu ajza'ahu manam batay dana kep ko xamanteni mom manam bisba sa bisba am nga lo xamanteni dan la manam man nga ci dundu manam man nga ci dundu ci bisba nana nga genn ci nana koku mamul ajzaahu dal la dafa bëgg wax même miskin bi sax wala faqir bi sax bu amé lo xamanteni dana ci dundu bu baax manam ben xéewal mako fekk rek dégg nana boba mëna ci genn man faddala la wax man faddala lahu quta yawmihi kep ko xamanteni amna lu ëpp lo xamanteni manam mëna ci dundu ci bis bobu kon fa akhrajahu mëna ci genn bis bobu motax mu ni fattaqullah mastata'tum ragal lel yalla lepp lo man ci ragal yalla ngay ragal ñu ragalé ko yalla ndax da gis ko xamanteni da koy am après am xéewal ci bis bi après du moy bañ ko def kon bo xamé amna particularité bo xamanteni mom ak asaka bi nga xamné dang koy joxé sa xaalif ko dentel xawna ñu wuté tuti té da lay wax bo amé xaalif bo amé nisab ni nga ci génné xaalif tollu fi nangam ngay génné ci asaka waye fi na mom dan dox waxna la sax ni ba ni la bis bi ci bis bi yow nga am wa ci bis bi nga am am nga xewal bu reuy ci bis bi kon man nga ci genn kon ya akhi muslim uzkur hadith sayyid al anam manam nani fataliko hadith yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waxona da'a ma yaribuka al hadith haythu mam kana واخرج من خلاف العلماء ما نام نانا نيو باي دي سيك ساكانتي سي واخو بروم خام خامي نانا генال سي واخو بروم خام خامي يا بو بوجي موتش генال سين واخ داخ نيم نيب يالا ماي نانيو تير генال سين واخ داخ بو خولي في امام مالك ليم واخ في ني نيت كي مننا генني بومو генني خالص تي اساك مبروم كو yenen ni ñew ni ku melni hasan al basri ak ku nan imam ahmad ñom ñew ñu daganal ko te ñom ñep ma sha allah amna leen yalla may kon motax yenen ci nek gennal seen wax ñom gennal seen wax waaw kon fa tabarak allah lool lañu bëggoon baaxé julli bi ci zakatul fitr bi